ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yemb. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bëggee seen chaîne Touba Mbella TV maa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw fu waay mën a nekk rek di bàyyi xel chaîne bi nga xamante ni moo lay jox actualité. à temps pire actualité boo xamante ni macha allah dañ koy vérifier di la ko jox nga koy mën a cons di ci bëggee bu baax a baax ñu ngi lay nuyu foo mën ci nekk ci àdduna ak bitim réew ndax Touba Mbella TV ñëpp a koy seetaan àdduna bi yëpp dañ koy seetaan kon nag ñu ngi leen jàpp loxo di leen nuyu bu baax a baax a baax di bëggee bu baax a baax sunu sëriñ nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan ma ca Touba Mbella ma ca Touba di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di bëggee lool soldaaru sëñ Touba bi Alaaji Malick Ndiaye borom Bamba Imo derrière chaque grand homme nag y a une grande dame soxna Aji Dieng ñu ngi koy ziar di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di bëggee mbokku taalibe yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel di ñu bëggee saa su ne fu ñu mënti nekk rek ngeen ñuy seetaan si chaîne bi nga xamante ni mooy Touba Mbella TV di wax sëñ Mountakha Mbacké xalif général kulli murit na fi yàgg lool te ànd ak wér ku ne ami nit yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér di bëggee ñëpp nag di bëggee Omar Diop nga xamante ni moom moo nekk ci technique bi comme d'habitude saa su nekk rek bu janook man sàpp xol day sedd guy ndax macha allah ndaw la waaye mi ngi ci yoon te mi ngi def liggéey bu am solo di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla teg loxo jàppale ko aar ko làq ko fa yàq egul ginnaaw loolu nag mbokk mi toog di àddu yéen ngeen di teewlu mooy Pape Oussmane Bapoulo maa ngi leen di béggee bu baax di kontaan lool ci yéen di leen wax yàlla na jàmm sax ci biir réewum Sénégal ak li ko wër mënuñu dem nag sans sunu sponsor bi nga xamante ni macha allah lépp lu ñu waxtaanee rek mi ngi ci biir kooku mooy lan Bamba Imo xam-xamam màcc jëm ci li nga xamante ni moom mooy Orange Money bu mu mënti doon muy Wave muy Ria muy Orange Money muy lu mu mënti doon boo ñëwee rek di nga fekk ak sécurité ak terrassement ak li nga xamante ni moom mooy jaay la ay terrain jaay la ay kër wala loué la sax ay kër kon nag dañ naan Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba yàgg fi loolu te ànd ak wér tey nag mbokk yi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci fukki minute ak juróom yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaan ak yéen mu def taxaw seetlu bi nag tey mbokk yi ci lan la ñuy wax ñu bëgg a wax ci baat boobay nga xamante ni sénégalais yu bëri dañ koy dégg ñu koy faral di wax Omar sax xam naa bu ma waxee dina ma bon muy baat bi nga xamante ni mooy baatu buzz la ñu fas yéene waxtaanee lan mooy buzz lan moo waral ñu naan diw daa am buzz lan moo waral tey ñi nit di am buzz lan moo tax nit di ñàkk buzz nit day wut buzz wala buzz mooy ñëw ci nit tey jii loolu yëpp dinañ ci taxaw def si ay seetlu jox leen ay firnde yoo xamante ni dina leer lool ci yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel mbokk yi nag tey li nga xamante ni moom lañ nar a indi mooy buzz lan moo koy indi buzz mooy nga def loo xamante ni ñëpp dañuy yëkkati kàddu jëmale ko ci yow ndax nee nañ ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp ku dee ci marché tey am na buzz ndaxte tey jii dee nga waaye buzz sa ginnaaw lan la ndax yow def nga loo xamante ni tey làmmi ñëpp a ngi dem sa kaw ñëpp a ngi lay mbamb ñëpp a ngi wax ci yow loolu bokk na ci buzz tey jii nit dina toog di xëcc buzz si moom nit dina toog def loo xamante ni day bëgg àdduna bi bàyyi ko xel àdduna bi di wax ci moom mu jël buzz teg ko ci kawam ngir àdduna bi wax ci moom am na ñoo xamante ni it sëriñ dina la digal ni la defal loo xamante ni day tax ñu lay mbamb ngir gàllaaj gi ma lay defal mu mën a jàpp loolu yëpp tey ay facteur la yoo xamante ni dina permettre nit di ko def ngir am buzz am na ñoo xamante ni sax dañ naan la gàllaaj bi ma lay jox nii budul da ngay xëccu wala ngay def wala ngay wax loo xamante ni tey jii nit ñi dañ lay mbamb gàllaaj gi du mën a jàpp il faut ngay def ay toj-toj pour nit ñi di la mën a bàyyi xel tey nag doomu aadama yu bëri dañuy bëgg buzz ba fàtte ni àdduna bi lépp day jeex ndaxte tey jii bu doon ay borom alal yoo xamante ni jaaroon nañ fi am buzz loolu nit ñi di leen tudd tey jii ñooñ ñu bëri gisatuñ leen ñu bëri xamatuñ fan lañ nekk ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy ci biir suuf lan moo leen fay fekk seen ay jëfin yu rafet yu sell na wurus ba bu ñu dëddee muy jolli seen ginnaaw kon nag doomu aadama yi mën nañ dellu si tey ñu teey bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy buzz nag kañ la commencé ñëw ndeysaan ay jamono ci ginnaaw paparazzi moo amoon paparazzi mooy ñi nga xamante ni dañ la daan topp mu mel ni Omar Diop rek siiw na ñu topp ko fu mu dem ñu koy wër di ko photo buñ ko gisee mu xaw a ànd ak nit sax ñu photo ko jël ko posté ko ngir di ko may buzz jamono yu njëkk ya loolu moo amoon nit ñu bëri ay paparazzi ñoo leen daan topp mais buzz yi daan am ci journaux yi la daan am wala ci li nga xamante ni mooy génn nit ñi di ko xool di lire magazine yi ci magazine yi nga daan dem temps yooyu ay Voici moo fi nekkoon nag ay El ak yooyu si nga daan gis ñu daan wax acteur bi def na lii kii def na lii kii def na lee boobu li nga xamante ni tey moom la doomu aadama yi yore muy téléphone WhatsApp Snapchat vidéo ay yooyu yëpp amutoon boobu si yooyu lañ doon dem ay Voici moo fi nekkoon ay nous deux
fa la nit ñi daan dem di def loolu nga xamante ni moom mooy buzz daan topp yenn artistes yi jamono yooyu nga gis ñuy wax ci Bob Marley di wax ci ay Phil Collins di wax ci yenn nit yi di leen photo naan leen gis ngeen lii parce que boobu nit ñi amuñu woon jumtukaay yi nga xamante ni tey mooy nouvelle technologie bii ñu yore tey muy portable ñiy dem di dem ba portable ñëw portable boobu nag ba mu ñëwee tey ànd ak digital mooy yi nga xamante ni day ànd ak Facebook ànd ak WhatsApp ànd ak Snapchat ànd ak li nga xamante ni mooy Google fa la nit ñi nag di commencer di sentir vraiment ce qu'on di buzz li nga xamante ni moom moo tax ñu koy wax buzz commencé ñu toog ba mu yàgg rek ñu gis diw ak diw def nañ li posté nañ leen def nañ leen loolu am na ñoo xamante ni tey ñoom ñooy taal nit ñi di leen yokkal buzz siiw nag du jàmmi borom comme ni ko waykat bi Thione Seck waxee siiw du jàmmi borom mais tey jii am na ñu bëri ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di coowal ci ay buzz mën naa ne ñun taskatu xibaar yi ñoo leen may buzz parce que da ngay fekk nit mu nekk si loo xamante ni amul fulla amul fayda amul importance amul lu doomu aadama mën a jàngat nga jël ko teg ko sur la toile mu jaral la sax nga yóbbu ko télé ñun la yow tey loo indi nga ne man tey li ma indi diw la diw de moo doon takk jabar waaye ba muy takk jabar lii ak lii ak lii yow personnellement yow mi ko indi ci télé bi toog di wax ci ay mbiram nit ñi di ci commentaire ngeen ci yàq courant di ci yàq satellite te kooku amulul benn intérêt askan bi yéen a koy may buzz te loolu yëpp nag boo koy xool manque de éthique la manque de déontologie ci yenn ñi nga xamante ni moom mooy taskatu xibaar yi wala yenn yi nga xamante ni ñoom ñooy animateurs yi ndax bëgg naa fi toj rek wala bëgg naa def lii bëgg naa def lee rek day tax nga def yenn yi am na keroog ndaw soo xamante ni macha allah te ñu koy wax Fuuta Tampi am na benn doomam bu ñu jël indi ko sur la toile mu toog di wax ay yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla ku ko xool xam ni tey jii ñooñu ko invité ñu bëri dañ leen di ŋàññ naan lii ak lii parce que du ko jar dafa am yoo xamante ni day dem ba finalement du ko jar te dañ koy def ngir lan buzz yow ñu seetaan la sa chaîne bi nga nekk gën a am ay vues gën a am ay abonnés nit ñi gën a like ngir YouTube di la gën a mën a fay ngir nga mën a am buzz si kaw information boobu ngay joxe. kon nag gars yi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy relater les faits yi am diw def na diw deful yow nga jéem a yëkkati loolu tekk sur la toile ngir lan am ay vues ngir lan nit ñi like la ngir lan YouTube fay la parce que aussi na gars yi yeewu bu baax a baax ñu bëri tey ñu ngi ci chaîne YouTube yi wala ci télé yi di def seen ay émission li ñu bëgg mooy am ay like am ay abonnés YouTube di la fay ngay encaisser sa xaalis si kaw yàq deru doomu aadama parce que tey am na yenn buzz yoo xamante ni yàq deru doomu aadama la nit ak nu mu mënti demee si àdduna am na vie privée am waaye tey jii boo siiwee yu bëri na nga koy moytu fii Sénégal gii ñu nekk nii boo fi siiwee yu bëri na nga koy moytu xamoon naa ko waxoon naa ko man la woon wala du woon man boo moytul buñ la dugalee ci buzz dina yàq sa réputation te dina la indil loo xamante ni ëllëg di nga toog sa ay njaboot di ko gis di ko fàttaliku mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la te ñun Sénégal dañoo mën a mbamb lool waaye dañoo gaaw a fàtte lool. lu nekk coow nañ ko fi lu nekk gis nañ ko fi lu nekk wax nañ ko fi waaye tey jii dañuy coow ñu fàtte am na xale boo xamante ni mi ngi ci internet bi buy wax di saaga ku nekk mu lay saaga ku nekk mu dugg si kii di daggal saaga ndey nit ñi di ko like nga xool page mu am ay abonnés yu bëri waaye tey jii bu doon moom dafa ñëw am nu mu comporté woo di wax loo xamante ni moytu leen lii bu ngeen ko defee lii ak lii yooyu duñ la seetaan parce que dañ naan dafa low dafa sedd mais ñëwal rek commencé salaamaaleykum rek nga dagg saagaw ndey salaamaaleykum nga wax ju ñaaw salaamaaleykum nga wax tibbee fu gën a ñaaw yow mii la ñuy seetaan ni yow kat yaa am buzz booy xool kooku directam da ngay xool direct bi nga gis mu am ay 7000 8000 vues en l'instant bi mu taxawee di wax loolu nit ñi di ko liker ba pare di ko partagante di ko liggéeyal moom nag lu muy def mooy téye benn deru doomu aadama di ko saaga ndey di ko wax ju ñaaw di ko def ay affaire ngir lan ngir am buzz kon nag genre buzz boobu nekk na buzz boo xamante ni doomu aadama bu nekk bu koy wut na nga ko moytu beneen buzz bi nga xamante ni moom la buzz si sa bopp yow nga buzzal sa bopp góor day buzzal boppam parce que bu dee da nga nekk góor rocc sa ay tuñ bu dee da nga nekk góor fu ñu la gis nga takk ay chaîne takk ay jaaro fu ne bu dee da nga nekk góor ku la xool da ngay nduróog jigéen bu dee da ngay nekk góor sol ay peew bu dee da ngay nekk góor doo def yëfu góor yaa ngi wutal sa bopp buzz parce que nee nga nit ñi xool leen ma man maa ngi nii laa mel ak nii laay def da ngay gis góor mu toog ci télé mel ni jigéen di macc ay tuñ di lamsal di faaru di maquillage góor nga koy gis ci télé kooku lan la yaa ngi xëcc ci sa bopp buzz boo xamante ni buzz bu négatif la ndaxte ëllëg di nga dem ba nekk papa toog sa biir njaboot say njaboot di ko xool bu boobu yow doo leen mën a éduquer kon nag Sénégal tey jii il est temps qu'on se réveille woykat yi sonn nañ lool ci buzz yi ñu leen di defal
woykat yi sonn nañ lël ci buzz yi leen di defal fecckat yi tëggkat yi taasukat yi façon buzz bu nekk ñu ngi leen ko fiy tegal buzz nag mooy lu positif buzz bu positif am na buzz bu négatif am na mais Sénégal booy xool 90% buzz yi nga xamante ni tey moom lañ fi wut day nekk buzz yoo xamante ni ku ko dégg ni yow déedéet kay déedéet noonu la demee laa ilaaha illallaah xaaral ma daw seetaani ko yow kay la mu fa wax xaaral ma daw seetaani nga daw jëndi paas cliquer pour rek mën a xool loolu laa ilaaha illallaah ay waay Maram yow gis nga li xew mu la dee nga ne xaaral ma partagé la ko yéen a ngi koy liggéeyal moom def na lu bon mais yéen a ngi gën a yokk lu bon li yéen a ngi gën a yokk lu bon li yéen a ngi koy gën a propulsé ki nekk France ay Adja Marie yow gis nga li kii def démb nga ne ko déedéet partagé ma ko nga jël ko partagé Adja Marie jël ko dugal ci groupe bi waa groupe bi waa ëttu baay diw waa famille tel waa lii yow seetaan leen lii waa groupe ba seetaan keneen jëlaat keneen jëlaat affaire ba tas nag àdduna bi yëpp ñëpp di ko coow mu nekk nag buzz boo xamante ni yéen da ngeen yaakaar ni yéen a ngi koy def buzz mais buzz bu négatif la tey jii loolu moom moo yàq kër yi da ngay ñëw ci kër yi guddi fekk ñëpp toog kenn ku nekk ngi sëgg sa portable mais ñu si ëpp li ñuy seetaan ay affaires yoo xamante ni d'une part amul benn importance lépp loo xamante ni dañ naan yàlla nee na yonent bi nee na sëriñ bi nee na jaar leen fii bu ngeen defee lii di ngeen gis lii ñi ko siy seetaan du ñu bëri du ma ni ñëpp la de mais ñiy seetaan loolu du ñu bëri ñi si ëpp mooy tey ma nangamtaan tey ma def lii xoolal ba mu ko xëttee xoolal ba ñuy sangu ñoom ñaar fóonante nañ rayante nañ yooyu la nit ñi di jël di ko teg sur la toile di ko gën a jox fulla te réseaux sociaux yi am na côté bu positif mais am na côté bu négatif kon nag sénégalais yi vous la jeunesse na ngeen yeewu bu baax a baax te ngeen xamante ni buzz am na nu ko nit di amee mu baax ci yow waaye buzz am na ni ko nit di amee mu nekk loo xamante ni day bon ci yow. beneen bi nga xamante ni tey jii moom laay continuer di ko wax ci buzz di nga ñëw sax si sëriñ bi ni la man de lii ma lay defal nii su ma la ko defalee tojal kaas waxal loo xamante ni mooy tax sa buzz yi kii mën a yokku. ndaxte rawaan yi ma la booleel ñoom bëgguñu loo xamante ni day sedd yow nga tawax fële wax loo xamante ni day indi ci yow benn problème boo xam ne ñëpp di la coow ma dellu si rek ci benn cas boo xamante ni Demba Guissé ba muy tourné li nga xamante ni moom mooy vidéo mbële passé aayoo nenne bi mi ngi nekk ci biir mi ngi nekk ci biir baignoire moo ku jigéen ñu ngi sangu mais loolu mu jël posté ko ni clip baa ngi waaj mais dañ ko envoyé ay soxnaam envoyé ke leen ni xola sa waay trahi na la ñu ne Demba Guissé pris en flagrant délit en train de faire l'amour avec une femme dans une baignoire di wax te loolu xola ay photo la yu ñu photo woon la nekk ci biir baignoire di jouer clip aayoo nenne gars yi jël ko relaté ko yàq ci der mais finalement loolu buzz positive la ndaxte tax na télé yëpp fu mu dem loolu lañ koy laaj muy tontu artiste nag day bëgg des fois buzz yu négatif pour muy mën di toog di tontu mais mbokk yi li may tëjee mooy buzz baax na baaxul baax na ci bu dee lu positif la nga relativiser ko wax gars yi ni ban kat buzz bi lii ak lii laa ci jub waaye buzz boo xamante ni ëllëg day yàq sa diggante ak sa famille naka ñëpp moytu ndax àdduna lépp day jeex te àdduna nettali la sant kon nag doomu aadama bi lépp lu muy def tey man Pape Oussmane image bii ñu may jël nii tey xaw ma ëllëg sama sët ak sama sëtaat da koy seetaan ñu toog leen ko naan leen xool leen seen maam en l'an 2022 nii mu doon wax nii xoolal seen maam li mu doon def fekkoon lu négatif laa def est-ce que man dinaa rafetoo ak ñoom kon nag nañuy sóoraale xam ne àdduna day jeex lu dul jeex fii ci àdduna amul ku dee sa àdduna jeex te li nga jëf rek moo la fay fekk kon nag doomu aadama yi nañu dellu siwaat bu baax a baax tey nag lii ma leen indiloon ci Touba Mbella TV muy taxaw seetlu bi nga xamante ni def nañ ko mooy buzz nag am na bu baax am na bu bon yàlla nañu jël buzz bi nga xamante ni moom mooy buzz bu baax en tout cas Touba Mbella TV chaîne bi ngeen bëgg moom ci buzz yu baax rek lay jógee kon nag mbokk yi maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen dig daje semaine bii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yemb.